sëriñ Cheikh Mbacke sëriñ Cheikh Mbacke mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1912 ci dëkk bu ñuy wax nag Ndiine nag mi ngi ci département nag bu Bambey ci région nag bu Diourbel ci suuf si nag di Bawal ci dëkk boobu nag di Ndiine la sëriñ Cheikh Mbacke nag feeñee jamono muy doomu sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly ak soxna Faati Gom am na nag ñu bokkal soxna Faati Gom ak sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly ñu mën cee ràññee nag soxna Busa Dia Mbacke bintu soxna Faati Gom bintu sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly sëriñ Saaliwu Mbacke ibnu soxna Faati Gom ibnu sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly ak moom sëriñ Cheikh Mbacke ibnu soxna Faati Gom ibnu sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly ñaar nag la bokkal waajur wu góor ak waajur wu jigéen ak moom nag muy ñett waaye am na keneen nag kum bokkal waajur wu jigéen nag te bokkuñu nag waajur wu góor muy ku ñu wax soxna Roqaya Njaay bintu soxna Faati Gom bintu sëriñ Alioune Njaay soxna Roqaya Njaay moom nag bi matee dem kër sëriñ Abdourahmane Guèye nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Abdourahmane Guèye nag am nañ nag benn bant muy soxna Mati Guèye ginnaaw bu mu jógee nag ci loxoy sëriñ Abdourahmane Guèye moom soxna Roqaya Njaay nag lañ ko jébbal ku ñuy wax sëriñ Mbay Jóob ci dëkk bi nag di Mbàkke Mbayaar nekkoon taalib yépp sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly soxna Roqaya Njaay nag mook sëriñ Mbay Jóob nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Mariama Jóob ak ku ñuy wax nag soxna Daba Jóob soxna Roqaya Njaay nag kër yii mu dem njaboot yii ñu fa am ñooy jarbaati nag sëriñ Cheikh Douyoly Mbacke moom sëriñ Cheikh Douyoly Mbacke njaboot yii ko meññ nag ñoom ñooy ñan moom sëriñ Cheikh Mbacke Douyoly muy doomu sëriñ Abdul Xaadir Mbacke ñu gën koo xam nag ci sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly di doomu sëriñ Mbacke soxna sëriñ Mbacke soxna di doomu sëriñ Abdou Xaadir Mbacke sëriñ Abdou Xaadir Mbacke di doomu maam Balla Mbacke maam Balla Mbacke nag di doomu maam Maaram Mbacke waajuram wu jigéen wi nag di soxna Faati Gom doomu sëriñ Moodu Gom la ci dëkk bu ñuy wax Fuuta nag la bàyyi ko woon nag moom magam sëriñ Sayer Gom moom nag di soxna Faati Gom bi mu matee dem kër nag lañ ko jébbal sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly mu nekk nag koo xam ne nii ku sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly nag gërëm la lu baree bari nag def na ko ci kër sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly bi mu ñëwee ci kër gi mbooleem donga nag bu nekkoon ci kër sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly sëriñ Abdou Dia nag soxna Faati Gom mii nag la defoon nag mu nekk nag sa yaayu daara mbokki sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly yi soxna Faati Dia Mbacke bintu sëriñ Touba Seexul Xadim daana wax ne lu àdduna yàgg-yàgg soxna Faati Gom dana am moom lu baax taxawu nag gu mu taxawu sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly mbooleem nag ñi xamoon sëriñ Abdou Dia Mbacke daa ko seet si saa buñ masaa ñëw nag ba gis nag doxalinu soxna Faati Gom mi ñëw itam nag benn seede rek la woon mooy soxna Faati Gom jigéen la nag ju baax a baax bi sëriñ Masamba Mbacke nag seet see sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly keroog itam soxna Faati Gom mi aw fas nag la jébbaloon sëriñ Cheikh Mbacke di ko wax ne nag jox ko nag sëriñ Masamba Mbacke nag addiya jëmm yooyu nag ñoo meññ turandoo Cheikhul Xadim wii nag di sëriñ Cheikh Mbacke bi matee dal alxuraanul karim waajuróom nag sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly nag moo ko dalal nag alxuraanul karima ginnaaw bu mu ko jàngalee nag ab diir la ko sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly nag jël jébbal ko nag turandoom sëriñ Touba Cheikhul Xadim keroog bi mu koy jébbal nag sëriñ Touba Cheikhul Xadim fukki fan ak juróom nag la woon ci weeru gàmmu ab taalibeem nag buñ doon wooye nag sëriñ Jaaja Faal la sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly yónni woon nag ci sëriñ Touba Cheikhul Xadim ne ko nag soo demee nga xamal nag ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Xadim ne ko nag Cheikh Mbacke mii nag laa ko tuddee bi sëriñ Jaaja Faal àndeek sëriñ Cheikh Mbacke ba ñëw nag ci kër gu mag gi sëriñ Cheikh nag daana nettali ne bisub keroog yor bu dëgër nag lañ gis nag sëriñ Touba Cheikhul Xadim te buntu kër bi ñu jaare nag ci biir kër gi moo tolloog nag kër sëriñ Mouhamadou Dem gi nee na nag ci buntu boobu nag la ànd ak sëriñ Jaaja Faal ñu dugg fi nag ngir gis nag ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Xadim bi ñu eggee nag toog nañ fa itam nag ab diir sëriñ Touba Cheikhul Xadim nag doogu ubbi bi Cheikhul Xadim nag ubbee dane ana ñooñu nag ñan la sëriñ Jaaja Faal nag di ko xamal ne mën a Jaaja Faal Cheikhul Xadim nag di ko xamal nag ana ngeen bàyyi koo mu di ko xamal ne nag kër sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly nag la ñu bàyyi koo sëriñ Abdou nag moo ne woon naa la indil sëriñ Cheikh mi ndax yow nag la ko tudde sëriñ Cheikh Mbacke nag nee na keroog sëriñ Touba daa toog ne leen bisimila kaamilu alxuraan tim nag lañ fekk nag mu yor ko ginnaaw bu mu tegee kaamilu alxuraan bi nag ci kawam daa jël loxoom nag teg nag ci boppub sëriñ Cheikh Mbacke ñaan nag diir bu yàgg a yàgg daa di tufli xamal nag sëriñ Jaaja Faal na ko soo demee nag nga nuyul ma Abdou te nee ko nag gisees na ko te yoon woowa nag sëriñ Cheikh Mbacke nag toogul nag ci sëriñ Touba daa delluwaat nag ci ëttu waajuram sëriñ Abdou Dia nag téyewaat na sëriñ Cheikh nag ab diir wéel nag am njàngam ginnaaw bi nag la ko jëlaat nag jébbalaat ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Xadim ci bi mu koy jébbalaat nag ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Xadim ñetti nit nag la ko booleel nag ak moom nag muy ñeent muy sëriñ Mahmoud Mbacke nag rakkam sëriñ Saalihu Mbacke nag rakkam sëriñ Ilimaan Mbacke nag rakkam ak moom sëriñ Cheikh Mbacke jébbalaat leen nag ku baax ki sëriñ Touba Cheikhul Xadim bi leen fa Cheikhul Xadim téye ab diir la woolu nag sëriñ Abdou Dia nag ba mu ñëw di ko xamal ne nag gone yi nag laa bëgg nag ñu xamal leen sëriñ Abdou Dia nag di xamal sëriñ Touba Cheikhul Xadim ne bis ba ma la jébbalee gone yi daal laa ci noppi woon sëriñ Touba nag woolu ku ñuy wax sëriñ Moor Jobbe Touré ci dëkk bii nag di Touré Ndula ginnaaw bu sëriñ Moor Jobbe Touré nag ñëwee la ko
seexul xadim nag di ko xamal ne ñi nag damaa bëgg nag nga xamal leen waaye nag bu leen fitnaal seexul xadim nag di xamal nag ñoom sëriñ Cheikh Mbàkke su ngeen demee nag ngeen nangoo xamtu yéen itam mu ñaanal leen sëriñ Moor Jobbe Ture mi nag ci Ture Ndula nag moo leen jàngal alxuraanul karim nag ba ñu mokkal ko moo leen tàmbalee jàngale itam nag xam-xam bi fi seexul xadim nag bàyyi ko ci atum 1927 la sëriñ Cheikh Mbàkke Duyooli delluwaat nag ci loxoy waajuram nag sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli booba nag sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli mu ngi ci dëkk bi nag di Mbàkke Mbayaara mu wéy nekk nag ci loxoy sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli ba am bis nag sëriñ Masamba Mbàkke mi rakki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiima ñëwoon gana si nag sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli ci dëkk boobu nag di Mbàkke Mbayaara bi sëriñ Masamba Mbàkke nag di ñibbi la soxna Faati Gom jox nag aw fas sëriñ Cheikh Mbàkke Duyooli nag di ko wax ne nag ziyaare ko nag sëriñ Masamba Mbàkke mii ca yoon booba itam nag la sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli jël nag taawam bi jox ko nag sëriñ Masamba Mbàkke bi mu ñëwee nag ci loxoy sëriñ Masamba Mbàkke sëriñ Masamba Mbàkke itam nag wéel na nag am njàngum xam-xamam ba ni fi sëriñ Masamba Mbàkke bàyyi ko sëriñ Cheikh Mbàkke Duyooli mi ngi ci loxoy nag Cheikh Masamba Mbàkke ci 1942 nag la sëriñ Masamba Mbàkke nag génn àdduna ginnaaw bu ñu taxawoo ginnaawam nag ba noppi la sëriñ Cheikh Mbàkke dellusiwaat nag ci loxoy waajuram ci dëkk boobu nag di Mbàkke Mbayaara Mbàkke Mbayaar googu nag la nekkoon nag waajuram ba mu fa nekkee ab diir nag la bàyyi koo Mbàkke Mbayaar dem nag ci dëkk bii nag di Mbar ci kër sëriñ Abdourahmane Bousso ñu gën koo xam nag ci sëriñ Daam Bousso nag bu Mbar foofu sax nag la nekkoon ginnaaw bu mu fa defee ab diir nag la jàll nag ci dëkk bu ñuy wax nag Muré ci taalibe waajuram nag bu fa nekkoon bu ñuy wax nag ma Yaasin Ñang Muré googu sax am na doom nag duñ fa denc mooy ki mu tudde woon rakkam nag sëriñ Ilimaan foofu la génnee àdduna ci dëkk boobu itam nag lañ ko denc ginnaaw bu mu fa nekkee nag ab diir nag bu yàgg a yàgg am bis nag sëriñ Moodu Maamun Mbàkke di waajuram moo ko xamal ne daal dangaa war a delluwaat nag te dëkk bee nag di Mbàkke Mbayaar soo demee itam nag nga nekk nag ci sa wetu waajur wa sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli ndax kat jëm na mag te yow mii dong nag yaa fa war a nekk mu del si nag ci loxoy waajuram Mbàkke Mbayaar nag la fekk nag waajuram nag sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli itam nag jox ndigal sëriñ Cheikh Mbàkke di ko xamal ne daal na dem nag Daaru Salaam Duyooli nag sañcaat kër ga bi mu ñëwaatee nag Daaru Salaam nag Duyooli sañcaat kër gi nag nekk fi jafe-jafe yi neen nag la fi jànkoonteeloon ndax nag ab village nag la ko bëggoon a def waaye canton yi fi newoon nag dañ koo gàntaloon dox na ci nag ba Ndar gouverneur bu Ndar bi itam nag di ko xamal ne canton bi nga nekk daal nag bu ci àndul Daaru Salaam Duyooli nag du mën a nekk nag ab village mu bàyyi koo fa nag ñëw nag yëgal ko nag doomu sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ba di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke itam nag moo ci àndoon nag ku ñuy wax nag Yéli Manel Fall mu nekkoon nag président canton yi ginnaaw bu ko Cheikh Mamadul Bachir nag lijjantee lañ mujj def nag Daaru Salaam Duyooli village nag numéro 2 mu wéy nag des foofu nag di liggéey nag di yit waajuram ba nim mujjee gis nag waajuram mu toog nag toogaayu nag waajuram nekk itam nag ab xalifaam nag bu njëkk li ko dalee nag ci atum 1966 ba ci atum 1998 mu nekk nag ku bëgg ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim waaye ku ko yemalewul nag ak dara nekki nag ku amuk taalibe nekki nag ku fonk addiya dépaasu boppam nag goo këram su ko masaa sax nag di joxe addiya nag la ko tudde woon addiya jooju nag mu fonkoon tax na nag lépp nag lu masaa am da ko yit nag ki fi nekkal sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim waajuram nag moo ko xamaloon ne ku fi nekkal Seexul Xadiim nag na nga topp nag ci ginnaawam mu sos nag liñ tudde nag ay addiya njabootuk sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli nag di ko yóbbu ki fi nekkal nag sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim loolu itam nag moom moo ko indi ci njabootuk sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli liñ tudde itam màggaluk sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli moom itam nag moo ko sos ñu ko daa amale itam nag ci ndakaaru googu sax demoon nañ ba tudde fa sax am mbedd nag sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli màggal googu itam nag ñu fa daa amal ginnaaw bi nag la ko jëlee itam nag ndakaaru indi ko itam nag ci dëkk bu seel bii nag di Touba boobaak léegi itam màggaluk sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli itam nag mi ngi am mu nekki nag ku fonk nag ay rakkam ba tax na itam nag ñu ci takkoo nag ci ay rakkam itam nag tudde na leen doom mu nekki nag ku jaxasoog sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke seeni mbir kan muree nag la tàmbulee booba nag sëriñ Cheikh Mbàkke Duyooli nag mi ngi nag ci dëkk boobu sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke mi ngi Daaru Salaam nag bukki barga saa su ne itam nag daanañ gisee nag ñoom ñaar ba ci tool boobu nag sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke amoon ci dëkk boobu nag di Daaru Salaam bukki barga saa buñ ko masaa nag di bay sëriñ Cheikh Mbàkke nag la daa def nag jëwriñ jë ñu wéy nag ànd nag ci loolu ba ni sëriñ Moodu Maamun nag sàkkoo ci sëriñ Cheikh Mbàkke Duyooli nag mu delluwaat nag Mbàkke Mbayaar dem nag taxawu nag waajuram sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli bi sëriñ Cheikh Mbàkke nag ñëwee yëgal ko sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke di ko xamal ne daal sëriñ Moodu Maamun nag moo sàkku nag ci man ma delluwaat nag ci dëkk bi nag di Touba Mbayaar dem nag ci loxoy sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli ndax jëm na makkat te man mii nag maay ki ko war a taxawu sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nag keroog bi muy tàggatoog sëriñ Cheikh da koo xamal ne foo man di nekk nag ci àdduna danaa la fa fekk nag sa yitte nag mooy sama yitte sa yitte nag lu mu kawe su ma ko jotul danaa yuqamtiku nag ba jot ko fop ko nag jébbal la ko lu mu gàtt itim danaa sëgg itim nag
ba ronn ko fopp ko nag jox la ko ànd boobu ñu àndoon nag ñoom ñaar ñooñu bi sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nag nekkee xalifa général des mourides yóbbu woon na sëriñ Cheikh Mbàkke nag màkkatal mukarrama ngir nag mu dem nag mottali nag ponki lislaam ziyaare ji wàlla itam nag ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam bi sëriñ Cheikh Mbàkke nag ñibbisee ba ziyaare si nag sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nag mi ngi ko doon xamal ne ana waa màkkatal mukarrama sëriñ Cheikh nag di ko xamal ne daal ñi ngi fi sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nag laaj na ko nag ñetti yoon waaye saa su ne daal tontub sëriñ Cheikh Mbàkke mooy waa màkkatal mukarrama nag ñi ngi fi bi ko sëriñ Abdou Lahad Mbàkke xamalee na nag waa màkka nag laa lay laaj sëriñ Cheikh nag di ko xamal la sa waajuroo waxoon daal moom laay sukkandiku muy màkka ak kaaba indil nañ ma ko nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba moo tax nag ma ne la nag ñi ngi fi sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke itam nag daana wax nag sëriñ Cheikh du yooli foo ma soxlaa muy guddi wala bëccëg may naa la nag nga gis ma lu mbooloo bare itam nag soo ma soxlaa soo ñëwee itam nag danaa la gis mu wéy nag ànd ak loolu nag ci sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ba ni mu noppee gis nag sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke mu jël léppam nag jébbal sëriñ Touba Cheikh Abdoul Xaadir Mbàkke waaye laataa sëriñ Abdoul Xaadir Mbàkke itam nag di toog xalifa général nag des mourides ñoom ñaar itam nag ñu jaxasoo woon lañ woon ba tax na sëriñ Abdoul Xaadir Mbàkke nag daana gane si du yooli googu nag sëriñ Cheikh Mbàkke daana ko gane si itam nag ndiine sëriñ Abdoul Xaadir Mbàkke itam nag moo sàkk woon itam nag ci sëriñ Cheikh Mbàkke wala nga am nag ku génn àdduna ci say taalibe naa ko yëg su boobaa nag maa la koy taxawul kon diggante bu yaatoo yaatu nag la ñaari jëmm yooyu nag amoon sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke itam nag kasaalika ñoom ñaar itam nag ñu jaxasoo woon lañ woon ba tax na itam nag ku sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke fonkoon la waaye moom itam nag ku fonkoon sëriñ Touba Cheikh Saalihu Mbàkke la sëriñ Soye bu Mbàkke ku jaxasoo woon nag sëriñ Cheikh Mbàkke du yooli la woon tax na itam nag sëriñ Cheikh Mbàkke du yooli itam nag tudde na ko doom Cheikh Mohamadul Bachir ibnu sëriñ Touba Xaadim Rasul ku fonkoon sëriñ Cheikh Mbàkke du yooli la ba bi sëriñ Cheikh Mbàkke du yooli di lijjanti dëkk boobu nag di Daaru Salaam du yooli ngir mu nekk nag ab village sëriñ Basiiru nag moo ci dox nag ba mu sotti tudde na Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke doom Cheikh Murtada Mbàkke itam nag ku jaxasoo woon nag sëriñ Cheikh Mbàkke du yooli la saa su ne itam nag daana ko gane si ba bi mu génnee àdduna Cheikh Murtada Mbàkke moo waxal boppam ne sëriñ Cheikh Mbàkke du yooli moom moo koy taxawul boppam njabootug sëriñ Touba Seexul Xaddim gu jigéen gi itam nag noonu itam nag la meloon ak ñoom ñépp itam nag noonu la leen jàppe woon muy Seexul Xaddim mu nekki nag ku jaxasoo woon ak soxna Astu Gaawaan Mbàkke addiye yu bare bari nag daana ko yit nag soxna si itam nag gërëm na ko ay yoon di seede na murit saadeex nag moo nekk nii mu nekki nag ku bëgg ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim lépp lum daa def nag su noppee nag addiyey Seexul Xaddim nag lay wax ne moom la daana xiirtal itam nag ak njabootam di leen di wax na nag lépp lu ngeen man di def su ngeen noppee def leen ko addiyey nag Seexul Xaddim addiye de bépp murit nag bu koy joxe saytaane moom du la mënal dara diirub nag lim fi nekk itam nag dépense su këram su ko joxee itam nag addiyey Seexul Xaddim nag lay wax bëgg googu mu bëggoon Seexul Xaddim ak fonk googu mu fonkoon addiye am na bis nag sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nag gane si woon ko ci dëkk boobu nag di duyooli keroog bi sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nag di tàggoo sëriñ Cheikh nag mi ngi koy xamal ne ngan gi dem daa mel ne des na dëkk bee nag di dëkkub sama waajur nag wu jigéen di ndiine laa bëggoon nag nga ñëw fa sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nag di ko xamal ne nag kañ nga ko bëgg sëriñ Cheikh Mbàkke nag di ko wax ne bisu tey bi daal bu delsee nag laa ko bëgg ñetti fan nag la fa sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke def dëkk boobu nag di ndiine dëkk la nag boo xam ne nii nag sëriñ Cheikh nag da koo fonk ndax waajuram wu jigéen nag fa la cosaanoo di soxna Faati Gom moom itam nag di sëriñ Cheikh Mbàkke foofu itam nag la feeñe jamono doom jii nag mu faye sëriñ Soye bu Mbàkke itam nag fa la feeñe jamono moo tax nag sëriñ Soye bu Mbàkke nag ñu gën koo xam nag ci sëriñ Abo foofu itam nag la ko dël mu nekk fa ginnaaw bu sëriñ Abdou Lahad Mbàkke tàggatoo nag ci dëkk boobu nag di ndiine ci nganu ñetti fan yooyu nag mu fa am sëriñ Cheikh Mbàkke da koo yóbbu nag ci dëkk bu ñuy wax nag Daara Mango di ay tool nag yu mu fa amoon mu am bërëb boo xam ne nii nag dañuy nattable Seexul Xaddim nag julli na fa waaw nag wala déeta sëriñ Cheikh Mbàkke nag ci bëgg gum bëggoon Seexul Xaddim bërëb boobu nag dafaa yóbbu nag sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke sàkku itam nag ci sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nag mu julli fa keroog nag ba fa sëriñ Abdou Lahad Mbàkke jullee la doon xamal nag képp nag ku ci daa am nag sikki sàkk na léegi nag war naa jeex ndax sëriñ Abdou Lahad mii nag moo fiy Seexul Xaddim te nag julli na fi dëkk boobu nag di Daara Mango nekki nag ci wetu dëkk bii nag di Kër Sayer ci département nag bu Bambey doomam ji nag mu faye Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke di sëriñ Basiiru Mbàkke moom nag la fa dël nag mu nekk fa mu nekkoon itam nag ku suñ borom mayoon nag ci wàllu ñaan ak wax nag mu nekk loolu itam nag moom daana wax ne du dara bëgg gum bëgg sëriñ Touba Seexul Xaddim moo tax nag lépp nag lu mu sàkku sëriñ Touba nag defal ko yéeme googu mu yéeme woon taxoon na nag waajuram sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli mas na wax nag ku ñuy wax sëriñ Mbay Géey di ko xamal ne Cheikh Mbàkke mii de baa du ngeen ko def nag lu ko metti sëriñ Maam Mbay Géey nag di ko xamal ne nag déedéet mu di ko xamal ne nag Cheikh mii nag ku jara moytu la ndax nag daa yor nag ciru boppam bëgg googu mu bëggoon sëriñ Touba te bépp yitte nag bu masaa am itam nag bëgg sëriñ Touba googu fajal ko bi mu génnee àdduna nag feeñ na ci biñ ko yëgalee soxna Maymunatu
Maymunatu Mbàkke bintu Cheikhul Xadim dafa xamal nag ndaw li ko yëgaloon gis sëriñ Tuubaa de lu koy yomb la ndax da koo bëggoon mu defar nag mbooloo mu baree bari wala mu yar nag mbooloo mu baree bari ñu mën cee ràññee nag kuñ doon wooye sëriñ Abdou Diouf ci dëkk bii nag di yaddu sëriñ Naar Ñang ci dëkk bii nag di yaddu sëriñ Bokar Ñang itam ci dëkk bu ñuy wax nag yaddu sëriñ Abdou Yum ci dëkk bii nag di Bambey sëriñ Mandiaye Yum ci dëkk bii itam nag di Bambey sëriñ Cheikh Sène ci dëkk bii nag di Bonje sëriñ Moodu Njaay Caam sëriñ Ibrahima Ñang ci dëkk bii nag di Daaru Salaam Duyooli sëriñ Saaliwu Fay sëriñ Alioune Njaay sëriñ Masayer Seck sëriñ Moussa Njaay moom yoroon nag watiiru sëriñ bi Baye Fallou Cissé mii nekkoon nag rajo Dunya moom itam nag sëriñ Cheikh Mbacke Duyooli itam nag moo ko yar nekkoon na itam nag ci biir këram nag lu yàgg a yàgg sëriñ Baara Juufa sëriñ Cheikh Njaay mi ngi ci dëkk bii nag di Daarul Minan ak ñeneen nag ñoo xam ne nii jaar nañ nag ci dëkk boobu nag di Daaru Salaam Duyooli ci loxoy sëriñ Cheikh Mbacke Duyooli yoroon na nag soxna suñuy wax nag soxna Xujja Géey mook soxna Xujja Géey nag am nañ ak njaboota muy soxna Daba Mbacke sëriñ Alaaji Mbacke sëriñ Moustapha Mbacke sëriñ Abdul Ahad Mbacke sëriñ Basiiru Mbacke soxna Baali Mbacke sëriñ Murtada Mbacke soxna Faati Gom Mbacke yoroon na soxna suñuy wax nag soxna Sooda Gom mook soxna Sooda Gom nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Abdul Xaadir Mbacke sëriñ Masamba Mbacke soxna Xadi Mbacke sëriñ Saalihu Mbacke ak soxna Ayda Mbacke yoroon na soxna suñuy wax nag soxna Ñang mook soxna Ñang nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde soxna Mbeen Mbacke sëriñ Ilimaan Mbacke sëriñ Abdul Wudoot Mbacke ak sëriñ Xaadim Mbacke yoroon na soxna suñuy wax nag soxna Faati Seck mook soxna Faati Seck nag benn bant nag lañu am muy sëriñ Abo Mbacke yoroon na soxna suñuy wax nag soxna Wali Fay mook soxna Wali Fay nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Alaaji Mbacke ak sëriñ Abdou Salaam Mbacke yoroon na soxna suñuy wax nag soxna Faati Njaay mook soxna Faati Njaay nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Moodu Mbacke sëriñ Jiili Mbacke sëriñ Mbacke Mbacke sëriñ Mahmoud Mbacke yoroon na soxna suñuy wax nag soxna Musli Njaay mook soxna Musli Njaay nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Muhammadan Mbacke sëriñ Isa Mbacke sëriñ Moodu Maamun Mbacke ak soxna Faati Mbacke yoroon na soxna suñuy wax nag soxna Aada Ja mook soxna Aada Ja nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Xaadim Mbacke ak soxna Faati Mbacke soxna yooyu nag la dëkkoo woon njaboot yooyu itam nag la ci am ngir xamale leen nag njaboot gii mu am nag ñoom ñooy ñan doom ji nag di soxna Daba Mbacke bi mu matee dem kër sëriñ Moodu Faati Xari Mbacke moom Cheikh Massamba Mbacke nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Moodu Faati Xari Mbacke itam nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Maam Mor Mbacke ñeneen nag ñim amoon nag sëriñ Moodu Faati Xari dañoo génn nag àdduna doom ji nag di soxna Xadi Mbacke bi mu matee dem kër sëriñ Omar Bousso nag lañ ko jébbaloon moom sëriñ Moussa Bousso moom sëriñ Saa Bousso mook sëriñ Omar Bousso nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Abdul Xaadir Bousso sëriñ Moodu Bousso sëriñ Ma Bousso ak soxna Faati Bousso doom ji nag di soxna Mbeen Mbacke bi mu matee dem kër sëriñ Sam Mbacke moom sëriñ Moodu Jee Mbacke nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Sam Mbacke itam nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Njóoba Mbacke sëriñ Saaliwu Mbacke soxna Maam Awa Mbacke ak soxna Muumi Mbacke doom ji nag di soxna Maam Faati Mbacke sëriñ Mahmoud Mbacke moom sëriñ Alaaji Mbacke moom sëriñ Abdou Dia Mbacke du yooli nag lañ ko jox mook sëriñ Mahmoud Mbacke itam nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Seexuna Mbacke ak sëriñ Murtada Mbacke ginnaaw bi nag soxna Maam Faati Mbacke moom jébbal nañ ko nag sëriñ Mor Seck mook sëriñ Mor Seck itam nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Assu Seck ak sëriñ Ibra Seck njaboot yooyu ñu leen tuddal kër yañ dem njaboot yañ fa am ñooy leen itam nag ci sëti sëriñ bi mu wéy nag des nag ci dëkk boobu nag di Duyooli ci ndigal loo xam ne nii nag waajuram sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli nag moo ko joxoon wéy itam nag toogaayu sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli ba ni mu génnee àdduna nag ci atum 1998 turandoo Cheikhul Khadim wi nag di sëriñ Cheikh Mbacke Duyooli mi ngi génn àdduna ci feebar nag bu ko tëral ci kër gi mu amoon nag ci dëkk bu seel bii nag di Touba ci bisub ajjuma fukki fan ak juróom benn nag ci weeru korité ci atum 1418 nag ci gàddaay gi ajjuma fukki fan ak juróom benn nag ci weeru korité ci atum 1418 nag ci gàddaay gi dëppoog nag muy vendredi 13 février 1998 vendredi 13 février 1998 ñu yëgal ko nag ki fi nekkuloon sëriñ Touba Cheikhul Khadim di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke mu joxe ak ñaanitim sàkku itim nag ñu denc ko nag ci wetu waajuram Cheikh Murtada Mbacke nag mi nekkoon doomu Xaadim Rasuul boobu nag mi ngi ci ab tournée ci diggante ngin gi neew ak Bambey biñ ko yëgalee la wax ne turandoo Cheikhul Khadim woowu nag di ab xaritam moom nag mooy ñëw nag taxawu si ko ñu yëgal ko nag soxna Maymunatu Mbacke bintu sëriñ Touba Cheikhul Khadim ndaw la ko doon yëgal nag doon ko xamal ne dañ doon sàkku ci yow daal mu giseeg Cheikhul Khadim soxna May nag di ko tontu ne ndaw nag lu yomb ndax sëriñ Cheikh nag taalibe nag la woon ñu denc ko nag ci samedi ji te boori timis Cheikh Murtada Mbacke ibnu Xaadim Rasul nag moo ko jullee ci teewaayu nag kilifa yu takku nag ci yoonu murita ñu denc ko nag ci wetu waajuram nag sëriñ Abdou Dia Mbacke Duyooli ay xalifaam nag nii la tëddee li ko dalee nag ci atum 1998 ba ci atum nag 2007 sëriñ El Hadji Mbacke nag
nag mooy ki ko njëkk a wuutu. ñaareelu xalifa sëriñ Cheikh Mbacke Douyoly mooy sëriñ Moustapha Mbacke li ko dalee nag ci atum 2007 ba ci atum 2016. ñetteelu xalifa nag sëriñ Cheikh Mbacke Douyoly mooy sëriñ Massamba Mbacke moo fi nekk nag ci atum 2016 nag ba nëgëni ñu koy ñaanal nag suñu borom guddal aw fanam nag te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu waajuram boobu ak mboolem nag ñu mu séqal sëriñ Cheikh Mbacke Douyoly moom sëriñ Cheikh Mbacke nag am na bis nag buñ koy fàttaliku nag ci liñ tudde ak màggal bis bii nag mu njëkk a gis nag ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim nekkoon nag fukki fan ak juróom nag ci weeru gàmmu ci dëkk boobu nag di njaareem la sàkk woon nag ci ak njabootam buñ demee nag bu mënuñu koo ñàkk bañ a wutal nag bis ñu jàpp nag bis bii mu njëkk a gis nag ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim mu nekkoon nag fukki fan ak juróom nag ci weeru gàmmu ginnaaw bu mu fi bàyyi ko itam bis boobu itam nag la ak njabootam jàpp wutal ko ci nag ak màggal muy bis bi mu njëkk a gis nag turandoom di fukki fan ak juróom nag ci weeru gàmmu nag ci njaareem njabootam itam nag di ci dabu mbégte mi seen waajur amoon nag bisub keroog ci bi mu gisee nag ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim bis boobu itam nag la ak njabootam jàpp nag di ko ci fàttaliku nag ci liñ tudde ak màggal ñuy ñaan ci turandoo Seexul Xaddiim wa kañ doon wooye sëriñ Cheikh Mbacke Douyoly doomu sëriñ Abdou Dia Mbacke Douyoly ba yàlla nañu ko suñ borom fayal nag te yokk ay leeram te taas ñu itam nag ci barkeem lir jafe-jafe réew mi itam nag yàlla na ko suñ borom saafara ci darajay Mbacke amiin darajay Mbacke amiin darajay Mbacke amiin